asalaamaaleykum mbokki internet ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi li ñuy ñaan mooy nga abonné gars yi nag bu leen ko di fàtte boo leen ñu bëgg indi ndimbal ci chaîne bi li ngeen mën a def c'est simple dee leen liker c'est très important. kuréel bi nga xam ne moom mooy CAF war a sargal ay doomam ci atum 2023 bi ñu ci gën a ràññeeku ñu koy woowee CAF Awards kon xam nañ finaliste ci ki nga xam ne moo nar a utu Sadio Mané am nañ Achraf Hakimi Victor Osimhen Mohamed Salah. équipe bi gën a ràññeeku Sénégal Maroc Gambie bu fekkee wàllum gardien André Onana Mohamed El Chanoui Yassine Bounou entraîneur de l'année Wally Regragui Aliou Cissé Abdelhad Benchika ek ci 20 derniers ballons d'or africain nag mën nañ ci nemmeeku ki nga xam ne mooy Yaya Touré gàddu na ko ñeenti yoon ek Samuel Eto'o Fils 2 fois El Hadji Ousseynou Diouf Sadio Mané ak Mo Salah. 15e journée bu Premier League bi jàppale ne West Ham mooy mujj remontada ak club bu Pape Matar Sarr bi nga xam ne moom joŋante wu ñu koy xaar dimanche loolu lañ posé ci xibaar yi ñaari bal ci benn Everton nag moom mi nga xam ne nag mi ngi génn na ci zone rouge bi ginnaaw gi ba mu daaneekat Newcastle ñetti bal ci dara ñoom ñi nga xam ne wàññi lañ leen 10 points ginnaaw bañ dafay njuñ njaaj ci wàllum règle fair play financier. et que actuellement ñoom ñu ngi ci 17e toogu bi à 10 points bu fekkee nag ki ngeen moo relégable moom muy di Town premier relégable à 9 points. et que Gana Gueye bi am jawante na match bi jàpp leen bu baax il a fait vraiment un grand match naam les Magpies ñoo dominé woon waaye sur le plan défensif quand même il a su répondu avec 4 duels remportés 32 sur 38 passes réussies mooy 84% de passes pour ainsi dire que moom vraiment c'est l'assurance. Paris Saint-Germain nag ginnaaw gi 4 yi bañ koo jëndee ba léegi nag bañ koy jëndee nag environ club bi 70 millions d'euros lañ tegoon ci table bi waaye actuellement club bi valorisé nañ ko 4,25 milliards d'euros. parquet italien bi nga xam ne dafa topp kat ki nga xam ne mooy Paul Pogba ci wàllum toppage moom kat nee na dañ ko war a daan nag ñeenti at yi nga xam ne du ko mën a joŋante. Endrick moom mi nga xam ne mooy futur joueur bu merengue jàppale bu baax moom 17 ans la am waaye kat jox na titre clubam boobee des Palmeiras ñu gàddu li nga xam ne mooy championnat brésilien bi moom moo dugal ñu am tembo mujjee gàddu raaye boobee ginnaaw gi biom boobee nag dépassé na ki nga xam ne mooy Neymar ci âge bi mu toll nii nag dugal na 11 bi Neymar bam ci tollu 10 bi la dugaloon ka nga xam ne nag moom moo gàddu record bi ci à 17 ans mooy Ronaldo à 12 buts. bu fekkee nag club bu Neymar benn mooy Santos malheureusement relégué nañ leen gule nag depuis 111 ans ci taarixu club boobee club bi nga xam ne pour rappel du Neymar dong de la ñuy jox am na ko ci mën ni João Pelé Robinho wala Rodrigo de Real de Madrid. Luis Suarez moom nag ginnaaw gi nag ba njeexalee championnat brésilien bi moom lañ tabu joueur bi gën a xarañ ci moom amal na 11 passes décisives kon moom moo fa dàq joxe ñu dugal et que mooy deuxième meilleur buteur à 17 réalisations ndax c'est possible mu rejoindre kenn mooy Lionel Messi waaye lu ci mënti am kat moom mi ngi dem vacances waaye ensuite li nga xam ne mooy xew loolee kat dina leer. sélection nationale bu Argentine mooy Lionel Scaloni moom nag liñ fësal mooy que mi ngi ci yoonu démissionné. ndax non seulement amoon na jàppante ki nga xam ne mooy président fédération foofee ci Argentine waaye nag ak Lionel Messi seen joonte bi ñu amal contre Brésil Lionel Messi xam ngeen ne joonte boobee amoon na ay xëcc yu supporter Brésil ak yu Argentine mu jël ay coéquipiers ñoom ñëpp ñu dugg vestiaire mu ne nag Messi ba muy dugg tàggu ko benn yoon kon kat daka ignoré ek kon moom ak Lionel Messi ka seen ay relation mujjatul ay yëpp dara et que ñi ngi fësal ci xibaar yi mooy que kat buñ moyul pourquoi pas mu utu ki ngeen mooy Ancelotti loolee aussi benn alternative la ndax Ancelotti moom mais kat liñ fësal ci xibaar bu xaatimal contrat avec les merengue dina utali foofee ci Brésil mooy que équipe nationale pour bien préciser. guleen nag ci taarixu club bi mooy Manchester United ñu ngi ci série de 12 matchs sans pour autant que Chelsea daan leen en Premier League. Scott McTominay moom kat moo dàq dugal ci club bu Red Devils actuellement mi ngi à 6 réalisations Casemiro Varane Sancho ñoom kat vraiment sont en vente bu ñu soxla ci The Independent club boobu dafa bëgg dugal ci ay keesam la toll 200 millions d'euros. Aston Villa kon ginnaaw gi ba mu daanee nag Manchester City club bu Pep Guardiola bi li mu amal ci tiir bëriwul 2 tirs dong de guleen nag ñu gis ko ci club bu Sky Blues bi ak Man City nag ginnaaw gi ba ñàkkee Rodri jàpp leen 16 matchs yi nga xam ne doxal na ko 0 défaite la ñam waaye actuellement nag sans l'Espagnol boobay 4 matchs vraiment 4 défaites comme ni nga ko waxee ci kàllaama tubaab un seul être vous manque et tout est dépeuplé.
Pep Guardiola conférence de presse ci kàddoom la nag mu ne nag voilà bu ñu amalaatee triplé cette année nag mën a dem noppalu jël li nga xam ne mooy retraitam Chelsea Newcastle ñi ngi bàyyi xel bu baax défenseur France mooy Jean-Claire Todibo bu ko defee ñu recruter ko voilà au mercato d'été sport moo fësal xibaar boobee. le japonais bi mooy Takehiro Tomiyasu moom dafa amee gaañu kon du jogante waat avant 2024 avec les Gunners d'Arsenal Jurgen Klopp confirmé na kenn mooy Joel Matip dafa amee liñ naan ligament croisé intérieur kon moom kat liñ fësal ci xibaar mooy que kat saison bi jeex na et que nag lii kat mi ngi gën a bëri pour moom ndax mi ngi enchaîné ay blessure sur blessure kon est-ce que aussi lii mënul doon voilà benn handicap mu aj ay goraasam ndax kat voilà défenseur camerounais boobee kat mi ngi bëgg a taay ci ay blessure Manchester City Liverpool ñoom kat nee nañ pare nañ pour xëccu jënd l'allemand benn mooy Florian Wirtz le joueur de Bayer Leverkusen mu nee nañ kat pare nañ pour sacrifier benn ci seen ay joueurs kii nga xam ne mooy nee naan benn mooy Donley Malen ndax ñoom liñ bëggaat kat mooy ñu recruter waat kenn mooy Jadon Sancho buy bawoo ca Manchester United pour rappel sax ñoo leen ko jaayoon. Francfort ñoom kat seen bébét mooy ñu recruter défenseur bi mooy Thilo Kehrer le joueur des Hammers de West Ham contrat nag mi ngi dem ba 2026 jàpp leen bu baax vraiment sax ñu koy xamee ci 13 millions d'euros loolee bu mën a antu nag joueur de 27 ans bi nag club allemand boobee nag ñoom liñ bëgg sax buñ ko jëndoon ñu abal leen ko jusqu'à la fin de la saison. Timo Werner buñ moytu dinañ ko abalee ndax moom temps de jeu bi mu jotul ay dara ndax xam ngeen ne moom ay gaañu sonal na ko actuellement 2 buts la am et que il est derrière ki nga xam ne mooy voilà Luis Openda bi nga xam ne moom lañ teg ca kaw Benjamin Sesko wala Poulsen et que club bi nag vraiment wax nañ ko lu leer mooy que kat dañoo am yéene ñu abal la nga dem doxal ci beneen club. Alphonso Davies kat xam ngeen ne moom ak Bayern ñu ngi ci waxtaanee bu ko defee kat mu mën a prolonger contrat am jàpp leen bu baax nag ci wàllum koppar nag voilà moom. foofee nag mooy point bi nga xam ne mooy le point essentiel ñu war a amal déggoo ndax kat agent bu jour bi nga xam ne kat mi ngi doon fësal ci xibaar naan kat voilà Real de Madrid mi ngi def le tout pour mën ko jënd waaye nag Bayern na mere woon nañ ko ci lool waaye li leer ba leer mooy que Bayern bés bu ko yokkalul salaire am kat dinañ gis le Canadien bi contrat mi ngi dem ba 2025 mu quitté foofee ci Allemagne. Bellingham mi ngi fësal lan mooy secret ginnaaw gi kat ba mu tàmbale bu mucc ayib avec les merengues 15 buts ci 17 matchs yi ci en toute compétition confondue Tutto Sport la fësal xibaar boobee mu ne nag voilà lim def dong de mooy mu liggéey bu baax a baax bu ko defee mu amélioré wu technicien italien bi mooy Ancelotti moom kat moom moo ko teg poste bi nga xam ne voilà dina ko may muy gis boppam voilà dina ko may liberté sur le terrain ndax moom voilà il joue en tant que meneur voilà au milieu de terrain voilà sur le plan offensif loolee mooy tax muy dugal ay bii yu bëri alors que fa ca Dortmund coach ba ko fa yoroon vraiment da ka daan teg voilà ci kanamu défense bi loolee moo taxoon voilà talaam kat feeñul bu baax mais xam nañu benn joueur bu xarañ la loolee moo koy may mu gàddu li nga ne mooy golden boy bi seul point bi nga xam ne Ancelotti nag mu ngi ko koy ñaax mu amélioré ci muy wàllum langue espagnol bi am maîtriser ko bu baax a baax xam ngeen ne doomu anglais la waaye moom nag nee na dina ci góorgóorlu bu baax a baax João Félix ndax dafay resté fa fekkee Barcelone loolee mooy question bi nga xam ne wala boog laaj bi samp kon Barça nee nañ pare nañ pour fay 30 à 40 millions d'euros ci portugais boobee seen été nag waa Atlético Madrid mën leen ko nangul waaye nag la bu Colchoneros boobee ñu ngi laaj 70 à 80 millions d'euros et que jàppale bu fekkee nag voilà waxtaani jiboo ñu ci ay kàddu ñoom nag ñeneen dinañ defaat pexe ba xam ñu abal leen ko une deuxième saison. Mikayil Ngor-Faye voilà mi ngi développé bu baax a baax technicien yi loolee kat lañ jàpp et que sax ñoom ñi ngi wax seeni kàddu ñu ne kat bientôt dina ñëw ci kii première bi ndax ñoom kat da leen di fàttali Araujo ba muy doog a ñëw ci club benn joueur bu puissant technique et que assurance vraiment ci défense bi et que vraiment habile avec le ballon comme ni nga xam ne avec la Masia. ginnaaw gi gaañu ki nga xam ne mooy Ter Stegen ñi ngi doon fësal naan derrière Barça mën na ko jënd waaye Barça xam nga ne dañoo nekk ci jafe-jafe ci wàllum koppar ñoom nee na ko jënduñu kenn bu ñu wóolu de mooy que dañuy puiser ci réserve bi voilà ki nga xam ne moom mooy Iñaki Peña xam ngeen ne moom mooy gardien numéro 1 kon dina jël seen portier réserve bi nga xam ne 19 ans la muy Marc Vidal mu ñëw nekk le deuxième gardien Bamba Dieng mu ne nag voilà. Parfois mu arrivé que muy raté plusieurs occasions waaye toujours dafay am confiance ci moom à chaque fois bu raté benn occasion day wax ci boppam ne kat
voilà dinaa dem dugal beneen loolee nag voilà mooy tax kat ci terrain parfois muy wane boppam kon moom kat ci noone dina ci liggéey bu baax a baax avec le temps wàllum efficacité voilà dina ci fànn boobee daal dina ci def ay jéego. Amadou Makhtar Laye Sarr moom mi nga xam ne 2004 la juddu U19 yu Inter de Milan lay doxal mu ne deuxième objectif nag mooy mu lancer carrière internationale avec les Lions de la Teranga loolee la yàgg bëgg ek nag benn mbégte dongu de la ciy àndal. comme objectif mooy mu jógante ci équipe A bi waaye nag moom bëgg na doxal ci équipe U20 bi bu mënee antu wala boog U23 bi loolee benn waxtaan bu mu doon seexal ak site bi nga xam ne mooy Wiw Sport Mbaye Diagne li muy fësal mooy kat moom dañoo sàcc kat otom bi nga xam ne moom la doon dawal ka nga xam ne moo ne woon chauffeur wala ak jabaram ñoom la tuumal kay te Balde Diaw amal passe décisive seen ndam bi ñu am 3-1 face au Rayo Valladolid en Coupe du Roi vraiment intérêt bonne nouvelle mu retrouver niveau bu ñu ko xamee Youssouf Sabaly nag mi ngi ci wàccaay xam ngeen ne si ngeen dafay gaañu waaye du yàgg dara di ngeen gisaat yow avec Real Betis avant la CAN croisons les bras waaye laata janvier mooy que 16 janvier lépp jàpp nañ ne lépp kat dina jàpp ne ñu ñaanal ko rek mu bañ a amaat gaañu.